sallallahu alayhi wa sallam ci biir yonent boobu lay ñëw di ko fàttali ak di ko yeesal waaye bu ni mel dootu ñëwaat ginnaawam mu doon boo xam ne bi mu fi ñëwee suñu borom xam le na ne bu dul boobu kenn dootu ko ci yàmm nangu kon loolu rek fësal na lislaam jooju nga xam ne ci la ñu nekk ñun ñëpp diine lislaam bu ñu ko waxee rek am na ñetti xaaj yoo xam ne moom la ñuy boole lislaam yi nit ki doo ko mat am na lu ñuy woowee iman am na lu ñuy woowee islam am na lu ñuy woowee ihsaan iman mooy gëm yàlla ci sa xol islam mooy di ko jaamu ci sa cër ihsaan nag mooy di rafetal gëm boobu ak jaam boobu ñett yooyu la ñuy boole lislaam yi nit ki doo ko mat sax loolu xam nga ni di sanson jàngale na ko ci ay barab yu wuute ba ci xadis boobu ñoo xadisu Jibril nga xam ne Seydina Omar radiyallahu anhu moo ko nekk si ne toog nañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàgg am jëmm du ñëw koo xam ne bi mu ñëwee mu sol yére yu weex amee karaw bu ñuul bi ñu ko gisee xaw nañoo jaaxal tuuti ndax miinuñu ko ci dëkk bi xam nañ ne comme dëkk ci dëkk bi waaye ni ñu ko gisee niru wuñu ko jóge fu sori yére yi ci misaal la su def dara gisuñ ci moom daal ay jeex ci utukki mu ñëw baax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sukk ci moom sukk ay bëti omam mu jaar ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko iman mooy lan yonent bi ne ko iman mooy dàkk li ma juróom benn mbir nga gëm yàlla damay malaakam damay téeréem damay yonent yi ba mat nee na bi ñu ko waxee ba noppi waa ji ne ko wax nga dëgg te non ma nee na jaaxal nañu ndax ñu ngi koy laaj kon naa ko wax nga dëgg kon daa mel ne li ñu koy laaj xam na ne ko léegi lislaam mooy lan mu liwal ko juróomi mbir ne ko juróom yi ngay boole lislaam doon na mooy ko ihsaan mooy lan mu leeral ko ne ko moom nga gëm yàlla di ko jaamu boo xam ne yaa ngi ko gis te xam ne boo ko gis ñu lay gis nee na mu laaj ko ci bis bi laaj ko ne ginnaaw ñu dem bi mu demee nee na ñu ne tekk ñun ñëpp yéen sallam ne leen ne ko ndax xam ngeen kii kan la ñu ne ko yàlla ko yonent ba ñoo xam mu ne leen Jibril la dafa ñëwoon ngir jàngale seen diine ñu déggee ci ne kon diine l'islam ñett yooyu lañu boole mu loo mat iman islam ak ihsan xam ngeen yooyu sëriñ bi dund na lu bari wantabihu fi anna diina allahi aqsamuhu diinun bila shibaabi awwaluha al iman wal islam ba'dahu al ihsan laa tanafi ñett yooyu des na loo ci bindu sëriñ bi lu mu koy fësal ngir bëgg a wane ne diine nit ki mënta mat lu mu ne daa boole ñett yooyu yëpp ñett yooyu sëriñ bi leeral na ko benn bu nekk mu wax ci fi jullit bi jaar ngir mën koo xam mën koo am xam ne ne iman bu wér ñu ngi amee ci ñu ngi amee ci tawxiid l'islam bu wér faaw ñu ngi koy jaaree ci fiqh ihsaan bu set tamit ñu ngi koy jaaree ci tasawuf fa awwalun yasihu bi tawxiidi wa saani bi tafaqquh bil xamiidi wa sixatu saalisi bi tasawufi fal jamaa waajibun bila tawaxufi ñett yooyu la nit ki di boole doog a mën a am ñett yooyu muy islam nga xam ne mooy lislam bu mat sëkk daal di wax it ne iman islam ak ihsaan solo si nga xam ne am na ko ci diini nit ki su doon lislaam dafa nekk jëmmi doomu aadama ju taxaw ñu mën ne ruux gi nga xam ne mënu ca ñàkk mooy iman ci mooy iman bu dee lislaam ne mooy jëmmi yaram wi bu doon nit kuy taxaw yaram wi mooy lislaam ihsaan nag mooy mbub mi nga xam ne moom lay sol ba ku ko xool man koo xoolaat ka annama tawxidu fi zal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali wa jismuhu l islaam wal ihsaan libaasuhu allazi bihi yazdaanu te xam ngeen ne doomu aadama bu ci ruu nekkatul moom dootu tudd nit leneen lay tudd lu dul nit kon iman bu ñëwut jullit gi mënut a baax loolu moom mooy dëgër te iman ci tawxiid lañ koy amee ñaareel bi di islam it nga xam ne ci fiqh lañ koy amee nee na mooy yaram yi ruu kese it ci nekkee te yaram ñëw fi kooku du tudd nit leneen lay tudd kon jëfe ji it mënut a ñàkk ci biir islam ihsaan gi nag moo tax ba ku ko xool doo sëgg ku ko xool mën koo xoolaat ndax mooy mbubb mi nga xam ne ci lay sutur loolu kon loolu li ciy dëgër mooy jullit bi moom ngir diina mat faaw ñett yi da koy yittewoo te bi ci jiitu la mooy iman te iman ci tawxiid lañ koy jaaree bu ñu ñëwee ci tomb bu njëkk bi te mooy nag tawxiid wàccuwaay bi mu am ci biir lislaam ak li ko Cheikh Xadim radiyallahu anhu joxoon xam naa jàngkat yi moom dañ may jégal rek tey waxtaan damay taamu mu doon waxtaan murid daal bu ko defee baat bi fu mu jógee wax xale yu waxidu tawxiidam yooyu moom nañ bàyyi ba saa si Mbàkke Abdourahmane ñëw fi su ko defee mu doon waxtaan murid noonu rek tawxiid ci gàttal bu ñu ko waxee mooy wéetal yàlla ber ko ba doo ko boole kenn ber ko ci meloom ber ko ci jëmmam ber ko ci ay jëfam loolu mooy tawxiid maanaam jox yàlla li mu jagoo te jox ko moom képp loolu mooy tënku tawxiid ñu bañ cee guddal jox yàlla li mu jagoo te jox ko moom képp kon ci loolu danañ xamee ne tawxiid bu ñu ko waxee mën nañ koo wax jublu ci xam-xam mën nañoo tawxiid jublu ci xam-xam bi nga xam ne moom la nit kiy jàng ngir xam ni mu war a xam ci tawxiid danañ wax tawxiid jublu ci pas-pas bi mooy yi nga xam ne nit ki da ko war a gëm ci biir xolam waaye dinañ wax tawxiid it jublu ci melo woo xam ne day nekk ci doomu aadama
ba li koy gaar ci dundam saa bu ko gaaree mën a dox doxinu ku am tawxiid ju wér. kon bu ñu waxee tawxiid ñett yooyu yëpp dina ko firi. safaanu tawxiid nag mooy bokkaale. tawxiid bu ñu ko waxee ne mooy ber yàlla kennal yàlla wala wéetal ko. safaan bi mooy nga boole ko loo ko war a boole. te bu ñu ñëwee ci lislaam te loolu mooy indi ci solo si nga xam ne tawxiid am na ko ci biir lislaam suñu borom dafa wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li nga wax te wax ko mboolem ku ñu fa mos a yónni mooy bépp doomu aadama boo xam ne doon na def lu baax saa bu ci raxee bokkaal yàlla ak dara la mu jëfoon lépp dina ko yàq dana ko ñàkk. wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin ne ko saa bu ci raxee ak bokkaale rek léppam dina yàqu. kon tawxiid mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee ay jëfam lépp dina baax suñu borom lépp dina ko nangu. te it alquran wax na ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. suñu borom kat xadis ab aaya boobu xam ngeen Cheikh daan na ko firil wala boobu mas na koo firil murid yi ne leen inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi nu ngeen koy firee ñu ne ko mooy ne suñu borom du jéggal ku koy bokkaale. mu ne leen déedéet firiwul loolu ndax suñu borom moo wax ci alxuraan ni inna allaha yaxfiru zunuba jamian suñu borom dana jéggale bàkkaar yi. ne leen loolu li muy firi mooy bépp bàkkaar bu jullit def bu dul bokkaale bu ko tuubee ak bu ko tuub suñu borom mën na ko jéggal. mën naa def leneen lu baax wala jéemale suñu borom moom sukkandiku ko jéggal ko bàkkaar leneen ba mu des bokkaale moom fekk nit ko tuubu ko suñu borom ko jéggal. ne leen aaya boobu loolu la firi mooy bokkaale suñu borom bu ko jéggalu fekk jéggal ko yeneen yëpp nag nit ki mën naa def leneen lu baax wala si yeneen jamono mu def lu baax suñu borom sukkandiku ci yërmandeem ba jéggal ko. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ war a jàpp ci tawxiid solo si nga xam ne am na ko foofu la ñu war suñu borom te mooy ber ko wéetal ko jox xale bi yow bañ ko boole kenn li sëriñ bi dox ci Mawaahibul Quddus rek ne wa kullu maa yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna ahad lépp loo xalaat sa xel ba jàpp ko rek xam ne suñu borom la foofu. bu dee wàccuwaay bi nga xamee ne amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax jooju xam ngeen doy na ci rek loolu ñoo xam xadis Jibril bi waaye am na beneen xadis bi ñoo xadisu Abi Zar kenn ñu ci saxaaba yi radiyallaahu alayhim nee na dama ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko képp koo xam ni dafa gëm laa ilaha illa allah faatuwaale ko bu ëllëgee dana def ajal. Abu Zar nee na ma ne ko ba ci bu dee ruul ay tool mu ne ko ba ci bu dee ruul ay tool ba ci bu dee jëlaleen jàmm mu ne ko ba ci bu dee jëlaleen dara jàmm moo ko bëgg ñettoon ne sol ko ba di bu dee def loolu ba ci buy def loolu dana ko ajal. ne ko nee na bu ñeenteel mu ne ko ba ci bu neexee Abu Zar ak bu ko neexee. kon tawxiid mooy loo xam ne ci la nit ki di garanté aljanaam ëllëg ku ko ñàkkit mooy safaan bi ku ne mën naa jàpp loolu. waaye tawxiid tamit fes na loolu ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax xam nga yonent bi dafa def ñaar fukki at ak ñett la woote. fukki at ak ñett yi mu def ko Makka fukki yi mu def ko Madina fukki at ak ñett yu njëkk yi mu def Makka yëpp ci tawxiid la doon woote. ci lu ñuy fas ñu diggante ak suñu borom nu ñu koy wéetali nu ñu koy kennalee nu ñu koy joxee li mu yeyoo ak yenn nag ci ay jikko. waaye dem na ba ci fukki at yu mujj yi nag mu doog a dugg ci yeneen atte yeeg yu demee noonu ñu xam ne kon def na fukki at yoo xam ne ci lii rek la bëggoon mu sax ci biir njaboot gi. waaye yaatal gi dëgg-dëgg ci yenn atte yi mi ngi ko tàmbalee bi mu demee ba baagu Madina. kon yooyu ma wax yëpp ak yu ma wax day fësal tawxiid solo si nga xam ne am na ko ci biir lislaam am ko ci alxuraan am ko ci sunna. bu ñu ñëwee ci Seexul Xadiim it noonu la ko joxe woon yitte day wax ne tawxiid bu fekkoon jullit bi kuy def commerce la kuy jënd ak jaay ñu mën ne capital bi nga xam ne moom lay liggéeyee mooy tawxiid. te ab commerçant bu amul capital mënut a tàmbalee liggéey. sëriñ bi ne capitalam bi mi nga xam ne ci lay tàmbalee liggéey mooy tawxiid. ne lislaam it bu doon nit la ñu mën ne ruu gi mooy tawxiid. wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillaahi zil jalaali. wax ne it tawxiid mooy li nga xam ne mooy musal nit buñ ko dugalee ci bàmmeel moo koy musal bu ëllëgee yawmal xiyaama. lakinnama tawxiidu xayru zuxri li shaxsi fi lxabri wa yawmi nasir. ne kat nit bu duggee ci biir bàmmeel wala ëllëg yawmal xiyaama lim gën a mën a def muy ndexanteef bu mu denc mën koo dimbale bu ëllëgee mooy mu am tawxiid yu sell. wax ne it ne jullit bi mbooleem xeeti xam-xam yi muy jàng yépp bi ci jiitu mooy tawxiid bi gën ci mboolem jullit war a jàng mooy tawxiid ba noppi ndax bu baaxul li ciy tege lépp du baax. looloo tax wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa alxadiisu xaalahu daymaani wa xayruha min baadi za wa zayni ilmu tafaquhi bi gayri mayni. ne jullit bi xam-xam bi gën ci bi mu war a jàng bi mu war a jiital
mooy tawxiid ba noppi. su noppee ci tawxiid nag mën naa jàng ci tafsir bi nga xam ne ci lay xamee alxuraan, xadis bi nga xam ne mooy xadis yu façon nga xam day ñëw ngir leeral alxuraan moom it ak ya cee topp ci fiq yu demee ni ki noonu. kon xam-xam bi jiitu ci bi jullit bi war a jàngit mooy tawxiid. moo tax moom sëriñ bi mu daan wax ne moom diineem mooy tawxiid juñ jaale ci sunna seen faas la diine tawxiidu ilaahi nnaasi bi sunnatil maahi anil adnaasi. wax ne ni fàggu tey fam ñaari mbir dong la mooy tawxiid ak tagg yonent bi saa sallam kasbiya tawxiidun wa madaxun lin nabi alayhi taslima gafuril muslimin ne ñaar yooyu ñooy biram. yoonu murid bi nga xam ne ci lañu dajale bi mu nekkee njaaree moom sëñ bi ci mu jëm xam ngeen gouverneur bi nekkoon Ndar yónnee woon na ko ay laaj di ko laaj sëñ fukki laaj ak juróom-ñett maanaam yoon bi nga nekk mooy lan fu mu cosaanu ñi ci bokk dëgg-dëgg ñooy ñen ñooy say taalibe ba mu jeex. laaj bu njëkk bi da koo laaj cosaanu yoon bi lan sëñ bi ne ko ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf ne ko yoon wi moom yoon bi ñu nekk ñun su doon mbaal ñetti jën rek ñoo ko téye mooy imaan duñ jaaree ci tawxid islaam ju jaar ci fiq ak ihsaan yoo xam ne ci tasawuf lañ koy jaare. kon loolu fës na ne ponk bi jiitu ci yi mu tawoo mbir mi mooy imaan boo xam dafa jaar ci tawxid gi ñuy waxtaane mu doon loo xam ne it kon daa gën a fëddali ko ci taalibe yi ci ne mënuñu ko ñàkk. ñaareelu tomb bi te mooy dëgg-dëgg waxtaan bi mooy yitte ji nga xam ne nag sëñ bi joxoon na ko tawxid ji ñu doon wax moom. tawxid xam ngeen am na ñaari xeeti tawxid yoo xam ne bu ci nekk sëriñ bi bind na ci tawxidul mutakallimin ak tawxidul aarifin comme ni mu koy waxee ci masaalik wa ba'duhu tawxidu lil xismayni munfasilun fa saara tawxidayni fa awwalu takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani. tawxidul mutakallimin mooy li ñuy jàngale ci ay mawaahibul quddus ak yu demee ni ki noonu. tawxidul aarifin moom lay jàngale ci al masaalik jinaan yu demee ni ki noonu. kon bi ñuy waxtaanee fii mooy bu njëkk bi nga xam ne moo jëm ci ay masaalik ay mawaahibul quddus ak yu demee ni ki noonu. bu ñu ñëwee ci loolu li ñu tàmbale mooy xam ngeen ci biir lislaam pas-pas bi nit ñi am ci wàllu tawxiid yi demee nekk noonu dañ cee am ay écoles yu wuute mën nañu dañ cee am ñett yu mag yu fës yoo xam ne ñoom la ñuy boole tuddee leen ahlu sunnati wal jamaa. ahlu sunna wal jamaa julli ñu tege ci yoon ñëpp lañ nekk. ahlu sunna wal jamaa boobu nag ñetti kuréel yu mag ñoo leen composé. li ñuy woowee achaari yi nga xam ne abul hasan achaari yi moo leen jiite ñëpp ci maliki yi rek shafii yi ci lañ nekk. Maturidi yi Abu Mansur Maturidi yi moo leen jiite nga xam ne ñi ëpp ci axnaaf ci lañu nekk ak asari yi nga xam ne imaam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhum jamian ñoom moo leen jiite. ñetti kuréel yooyu la ñuy boole ñooñu la ñuy woowee ahlu sunna wal jamaa ci li wér te sax saa bu ñu nee ahlu sunna wal jamaa mooy ñetti kuréel yooyu. sëñ bi nag bi mu ci tànn mooy bu njëkk bi achaari la mooy ci achaari yi ci la nekkoon boobu nga xam ne ñi ëpp ci jullit ñi as-sawaabul azam ci lañ nekk donte yëpp yu wér la yëpp yu baax loolu sëriñ bi foofu la tànnoon comme li mu bind ci tawhid lépp it ci gisinu achaari yi la ko bind ci la ko bind. bu ñu ñëwee ci lim ci jëf nag yitte jooju mu def ci tawhid mën nañ koo xool ci ñeenti barab yu bokkut ni ma ko waxee woon mën nañoo xool ci moom sëñ bi ni mu ci daan soññee taalibe yi di leen soññ ci ñu yittewoo tawhid di leen soññ ci ñu fexe ba xam lan mooy tawhid fexe ba am ko ci seen jikko boobu benn tomb la ci. waaye lim leen ci yaxalal lim leen ci bindal ci ay téere yuñ mën a dellu ngir xam li ñu war a fas ci seen diggante seen borom lan la loolu it ci la bokk mooy ñaareelu tomb bi. ñetteel bi mooy nag ñu joxe ay misaal ci sëriñ bi ci ak dundam yoo xam ne ay mbir wala ay xew-xew wala ay tolluwaay yoo xam ne tawhidam feeñ na ci. kon bu ñu demee ci bu njëkk bi te mooy ni ma ko doon digalee nag njaboot gi am na fa sëriñ bi wax ne ala al maqamati inda allahi taala fi hada zaman islamu tawhid fi l qalb ne jamono ji ñu nekk kat daraja ji gën a mag bu jullit mën a am ci suñu borom mooy mu fexe ba ci xolam mu am tawhid du sell yoo xam ne dara du ko rax nee na loolu mooy li jiitu ci mboolem maqaama bu jullit mën a am soññi taalibe yi kon ci ne leen seen yitte jëpp nañ ko def ci am tawhid du wér. wax na it ne murid bi lépp lu muy war a jàng ci ay xam-xam lu mu war a yittewoo la ca jiitu mooy mu fexe ba am xam tawhid ba noppi awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min tawhid li jiitu ci ab murid war a jàng ba noppi mooy mu fexe ba am yóbbal bu mat sëkk bu doy sëkk ci tawhid ba noppi leneen lu jiital mu def ko ci teg xabla ishtigaalihi bil infiraadi bi zikri wahdahu wa bil jihaadi muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka al jumla ne kat jullit murid bi ki soobu ci yoonu yàlla bala moo yittewoo zikkar
bala mu yittewoo di wéet bala mu yittewoo yi mboolem xeeti jihaad yëpp na fexe ba li mu war a fas ci diggante mag borom mu xam ko ba fas ko ba noppi leneen lu mu ci def mu def ko ci def kon murid yëpp jullit ñëpp taalibe yëpp war nañoo góorgóorlu ci ku ci nekk ñu góorgóorlu ba fexe ba xam li ñu war a xam suñu diggante suñu borom ci taw ñu fas ko ci seen xol. wax na feneen ne jullit bi li muy tàmbali dëkk ci tàmbale ci tawxiid wal xaqu badul abdi bi tawxiidi wal fiqh man tasawufi majidi muntahiyan mazhab ahli sunna maa jamaati wa tilka al junun ne li nga xam ne mooy digg gi amul sikki sàkk mooy jullit bi tàmbale ci tawxiid teg ci fiqh boole ci tasawuf bi set jaar ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa ki nga xam ne mooy riddu wilaaya su ko defee daal nga xam ne jaar na ci yoon boo xam ne bu ëllëgee du am benn jafe-jafe. wax na it ne tawxiid dong mooy yoon bi nga xam ne ci la jullit mën a jaar ngir mucc bu ëllëgee iza btada al muridu bi tawxiid wal fiqhi an tasawufi wal fiqhi wa tasawufi al majid muntahiyan mazhaba ahli sunna maa jamaati najaa min fitna ne bu jullit bi tàmbalee ci am tawxiid du leer di jëfee li fiq wax di ko jaaree ci yoonu tasawuf bu set jaar ko ci yoonu ahlu sunna wal jamaa na xam ne najaa min fitna boo léegi su borom dana ko musal ci lépp lu ñu ragal ba léegi. kon yooyu yëpp di war ni sëriñ bi moom soññ na murid yëpp ci ñu góorgóorlu ci am tawxiid waaye ñu jaaree ko ci jàng ko ba noppi bu ñu ko jàngee ba xam ne lii lan la ñu xam nag liñ ci war a fas seen diggante ak seen borom. xam ngeen am na nettali bu bind moom si mel naa ñu jóg dara ne indi ci irwaaw na di wax ne sëñ bi ko bindoon yónnee ko mboolem taalibe ne lii kat maa ko bind yónnee ko mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci man ñuy ay góor wala ñuy ay jigéen nañ xam ne digal naa leen ñu dem jàngi nañ jàngi lépp lu jëm ci seen pas-pas tawxiid xam ni ñuy fas seen diggante seen borom lu jëm ci julli lu jëm ci laab ak ay julli ak ay koor ak lépp lu mënta ñàkk ci jullit ne digal naa leen nañ ko jàngi ne nag warul naa leen ne dinaa leen bindal téere yoo xam ne loolu ko leen wax lépp ngeen ko ci fekk te bi mu ko waxee def na ko nag sëñ bi moom def na loolu bind na nangami téere yoo xam ne li jullit mënta ñàkk ci diine moom nekk na ci waaye nag boo gisee ndigal li rek sëriñ bi lim njëkk digal taalibe yi mooy bi ta'allumi al-aqaa'idi wa tawxiid nañ dem jàngi lépp lu jëm ci pas-pas ak xam ni ñuy wéetale yàlla loolu nañ ko jàngi ba noppi te buñ ci jógee nañu jàng lu jëm ci laab lu jëm ci julli lu jëm ci koor kon lim leen digal ngir ñu jàngi ko li ci jiitu mooy ñu dem jàngi tawxiid ba noppi ginnaaw bi nag ci leen bindal téere yooyu nga xam ne mooy nekk ñaareelu wax tomb waxtaan wi te mooy li sëriñ bi bind nag ci tawxiid bala ñoo tàmbalee lim as lëf ci téere yooyu rek dañuy wax ne solo sa njëkk a jox bind ci tawxiid mi ngi feeñee ci ne mbooleem jamono yi mu tolloon yëpp moom sëriñ état bi mu jaar it fu ci nekk daan na bind ci tawxiid bi suñu moran seen di nekk daan na bind ci tawxiid bi mu fi jógee muy doog a woote yoon bind na lu bari ci tawxiid bi mu nekkee Tuubaa gi bind na ci bi mu nekkee jigéen ji daan na ci bind ba mu ñëwee nekk Gànnaar daan na ci bind ba bi mu ñibbi sa njaareem li muy xat-xat am na taalif ci tawxiid yoo xam ne fa la ko def di wane ne kon dundam gi yëpp mës sa jug ci di bind ci tawxiid nag di ko fàttali dinaa ci lim nag yenn ci ay bind yoo xam ne ci tawxiid la ko bind nii ma ko bind limee nag tekkiwul na noonu la toftaloo ci bi mu koy bind bu njëkk bi di Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi di téere boo xam ne ñu ngi ko bindoon ci nekk waajur wax na ne sax si morom seen am na ñu ngi ko jàngal ci ay njabootam ñoom siñ Cheikh Coro ñoom siñu Afiya téere bi mën na juróom-benn téeméer ak juróom fukk benn ci ay bayit téere bi waaye ci tawxiid dong la ko bind daayee trop yaa yi taxeef nañ ko ba génne ko mu dellu ci téere Imam Sanusi waaye ko doole ci yeneen yoo xam ne nekk fi wa rubbama fii mawdi'in shay'un aziz lam yakun fi nasri li yanfa'al balid ne dam moom laay waykat waaye dinaa ci dolli yoo xam ne néew doon te cosaan ngir ki ko jàng mu gën see war a jëriñu ñaareel bi Fathul Fattah al-Alim al-Khabir fii wasi ilmin yu'addi ila al-ajri al-kabir moom it téere la boo xam ne mën na ñaar téeméer bis ak fanweer ñaar sëriñ bi Ummul Baraahin la ci way mel na ne sax moom la mujjee def ci Mawaahibul Quddus ñetteel bi nazmu sughra sughra moom it téere Imam Sanusi la sëriñ bi way ko ci moo tàmbalee ci xaala li wajhillahi abduhu xadim rasulihi ahmadu ya'budul xadim ñeenteel bi jël ko ci sixaar am naa bind xidmatul muxtaar man na téeméeri bi ak juróom fukk juróom ci njëkk bind la bokk si ma la sax tudd na ko ci irwaa juróomeel bi faydul ghaniyyil mughni fi nazmi maani suluk yughni xam ngeen téere boobu wax nañ ne buntu
aqida bi nekk ci risaala moom lañ sëriñ booy mën na ñaar téeméer bi ak fukk docteur Cheikhouna Mbacké si moom la fàllu sarx na ko tuddee ko al-Mughni fi maani faydi ghaniyyil mughni al-Mughni fi maani faydi ghaniyyil mughni moom ku dem ci taay yooyu da ko fekk moom it ci tawhid la sëriñ bi juróomeel bi al xidmatul mutahhira wal urjuzatul mumahhira mën na ñaar téeméer bi ak fanweer ak ñeent juróom-ñaareel bi boobu mooy juróom-benneel bi juróom-ñaareel bi di jàngatu sànq moom lañ gën a miinee ci maraaxil am na sànq juróom-ñetteel bi jamal maqaamaat allati farra ilayha al-xawm fi sharh qasidati laa taaxuzuhu sinatun wala nawm moom ay waye la yu ànd ak wesal am na beneen bu mu bind boo xam ne ay waye la ñu tàmbalee ci xaali wajhillaahi abdullahi fukkeel bi faydul alim alxabir alwahid fi ma la yustaxna anhu min altawxid fukk ak benneel bi fatxu zahiri albaatin fi nasihati alraaxili walxaatim moom wesal la nazmu jawaahir alxisaan fi taxqiqi maarifati arkaan iman moom xam ngeen sëñ bi bind na ci ñaar benn bi ngi tàmbale ci xaal li wajhillaahi abduhu alxadim kaana lahu llahu bi amnin xad yadu xaala li wajhillaahi abduhu alxadim kaana lahu llahu bi amnin xad yadu benn bi ngi tàmbale ci alhamdulillahi alladi man qasada ridaahu xamaahu amman wasada ñaar yooyu ñoo bokk benn tur te ñaari téere yi bokkul ñoom ñëpp am nañ ci diwaanu ulumu diiniya boobu waa Rabitatul Xadim ñu génne woon ñaari téere yëpp ñu ngi si am na beneen bu gën ñu fukkal ak ñeenti kon moom wesal la boo xam ne ñu ngi ko tàmbale ci ashhadu anna allaha mawjud fukk ak juróomeel bi beneen téere la boo xam ne it ñu ngi tàmbale ci bismillah am na bu tàmbale ci a'uuzu billah am na bu ñuy wax mawaahibul xadim moom ay way la am na diyaafatun li zawil isqaan moo tàmbale ci tafakkaru yaa qawmi fii sifaati man boobu ay way la yu ànd ak wesal fukk ak juróom-ñeenteel bi moom it kitaabu fi tawxiid la ko tuddee moom it wesal la fukk ak juróom-ñeent yi moom fukki téere juróom-ñeent yi ma wax du yu ma dégg daal yu ma gis la yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid la ko bind damay gënal nag ma yem ci yi ma gis mooy mu leer na ne yi ma wax nii du ñàkk sax mbooloo ku xam yoo xam ne tudd ma ko fukki téere juróom-ñeent yi yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid dong la ko bind tawxiid rek wax ci dara ci loolu it day am ci mbindam yeneen yoo xam ne ñetti xaaj yi ñu waxoon muy iman islam ihsan wala boog tawxiid fiqh ak tasawuf day bind ay téere yoo xam ne ci ñetti xaaj yooyu la koy boole buñ demee lu mel ne tasawudu siraar ilaa jinaanillahi zil anhaari noonu la ko bindee xaaj bu njëkk bi ci tawxiid la ko jëmale xam ngeen docteur Abou Mariam Souhaïbou Thiaw charte na ko moom it tuddee ko Fathul Ghaffar fi sharh tasawudi siraar mën na ñetti téeméeri béy ak benn tasawudu shubbaat la kibaar maliki dayyar moom it ni mu bindee tasawudu siraar la ko bindee dafa bu gën a yaatu rek moom mën na juróom-ñaar téeméeri béy ak lu topp moom it xaaj bu njëkk bi ci tawxiid la ko bind am na beneen bu mu tuddee muqaddimatun fi tawxiid wal fiqh ñu ngi tàmbalee ci a'uuzu billah alhamdulillahi ala al iman moom tam nasra kon lii boo ko boolee ñaar fukki téere ñaar la yoo xam ne sëriñ bi ci tawxiid la ko bind yoo xam ne ñi ngi fi di tege ngir fësal solo si nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko tawxiid ci mbindam loolu mooy liñ bind ci tawxiid bu ñu ñëwee ci xasida yi moom lim ko xaju fi misaal bi ci gën a jege rek sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Cheikh May di ko jàmbaane masha Allah diwaan yooyu muy génn am na ci diwaan boo xam ne ay xasaay aqadiya la ci dajale xasaay yoo xam ne sëñ bi ci aqida la ko bind ci tawxiid am na ci diwaan boo xam ne ba ca nekk ci ay xasida yu jëm ci tawxiid rek mën na juróom-ñaar fukki xasida ak juróom-ñaar fukki ak juróom yoo xam ne lépp ci tawxiid dong la jëm juróom-ñaar fukki ak juróom yooyu noonu su fekk see ñaar fukki ak ñaar yi ma jëkkoon wax juróom-ñaar fukki téere ak juróom-ñeent fukki téere ak juróom-ñaar yu mat sëkk juróom-ñaar fukki juróom ak ñaar fukki ñaar mooy juróom-ñeent fukki ak juróom-ñaar ci ay téere tawxiid yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid dong la ko jëfal ci tawxiid rek la ko jëfal loolu moom ngir ñu dégg ko jox yi tëju toon ñun tawxiid du ma ne amul dégg waaye bëriwul nag moom xam naa bëriwut te am na yu ma xamut loolu bokk ci li ngay fekk ci téere min wasaaya Cheikh al Xadim nga xam ne am na wasaaya yoo xam ne ay ndénkaan yoo xam ne ci tawxiid la jëm rawdu rayaahiin dajale nañ ko min fatawa Cheikh al Xadim moom it Sëñ Abdou Xaadir bu sa bind ko rawdu rayaahiin génne ko am na lu fa nekk loo xam ne ci tawxiid la jëm min xikami Cheikh al Xadim nga xam ne rawdu rayaahiin ñu ko génne moom it am na lu ca nekk loo xam ne ci tawxiid la jëm te yooyu bokkut ak téeméeri manque ñett yi ma njëkk a tudd moom ak yi ma xamut wala yi ma def ci sax nag yooyu yëpp di wane yitte joo xam ne sëriñ bi joxoon na ko tawxiid ci mbindam kon ku bind lu ëpp wala lu mat téeméeri téere yoo xam ne lépp ci tawxiid dong la ko bind tawxiid rek ci la ko bind
kooku bu ñuy wër ku jox yitte dëgg-dëgg tawxiid mën nañoo jàpp ci moom. bu ñu ñëwee ci ñaareelu tomb bi te mooy ñu jël nag ay misaal ci ay mbir wala ay xew-xew wala ay tolluwaay yoo xam ne ci dundam moom sëriñ bi la amee yoo xam ne tawxiidam feeñ na ci bu baax a baax. bala ñoo ñëw foofu rek mën nañoo tàmbali wax ne sëriñ bi dafa tàmbali woon dafa am fu mu jaara suñu borom ci mbirum tawxiid bi mu tàmbalee da ko doon ñaan na ko maa ngi lay ñaan nga defal ma am tawxiid gi gën tawxiid bi nga xam ne ci ngay nangoo jëf jullit ahadu habli afdala tawxiidi bi xurmati al mushaffa'i al waxiidi suñ borom yow mi nga xam ne yaay kenn maa ngi lay ñaan nga defal ma ngën gi tawxiid gi jullit war a am maa ngi la koy ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba suñ borom nangoo ko loolu muy bind di ko ci sant laka shukuri yawma bi tawxiidi yaa daaima al wujudi wal wuxuudi tey jii de maa ngi lay sant ci tawxiid gii nga ma baaxee yow mi nga xam ne yaay borom nekk bu sax gi te borom kenn bu sax gi maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal moo tax muy mujj di wax yenn xeeti waxi ni man zanna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi képp ku jàpp ne man kat lenn laa lu dul jaamu yàlla di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga xam ne yow ku juum nga ku wéradi nga man zanna anni gayru abdillahi fa zaaka zu safahatin wallahi ne maa ngi wàcc yàlla ne képp ku ma jàppee lu dul jaamu bi yàlla ak liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooka ku am xelam manqué la waaye daan na wax ne tawxiid mooy jaasi ji nga xam ne moom lay xeexee ak tubaab yi ci lay daggee seen baat yi sayfi allazi yafiitu la man sallasu tawxiidu fa huwa ilaahu waaxidu mu ngi ci xasi rek yaa jumlatan sallasu bi muy lim ay ngànnaay yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci jihaadam nee na jaasi ji mu yor di ko xeexee mooy tawxiid xam ne wax na feneen zabaxtu ulfan sallasu yowma al ahad bi xinjari tawxiidi abdan lil ahad ne kat rendi naa ay bokkaale kat yàlla daa amuñ ci jublu maa ngi ko defoon ci paaka tawxiid bi nga xam ne ci lay kenn suñu borom ñu ñëw nag ci misaal yi ñu mën a joxe ci ak dundam moom sëriñ bi moom ñu ko tàmbalee ca ak njëlbeen ca raw ba ñu xoolee bokk na ci fii yitteem ji mu joxoon tawxiid di fës xasida xaalu kan li tax mu bind ko xam ngeen xasida xaalu kan su ma doon sëriñ bi mu fi jógee ñu denc ko ba noppi dafa am ñenn ñu ko gaaraloon moom sëriñ bi ne ko kat dañoo bëgg ñu dem xelal baax bi nga xam ne wala suñ moo nekkoon mooy boobu nga xam ne suñu woon sëriñ jógewoon na ko daan na ko atteel yoon ñi daan na ko xelal buñ demee mu fàttali la ko fàttaloo waxee baax la si ñu xamal ne leneen nag loolu moom du yitteem mbir yi bu taxu ko jóg ginnaaw bi nag am na ay wax yu day waat ñu koy gaaral ay wax di ko gaaral ay wax ba wax ji agsi moom ci la bind xasida xaalu loo kan wax ne kat ñi ngi may wax ne naa jëm ko ci kër boobu su ma ko defee dinaa ci jëlee ak yow xaalu loo kan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tourni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri l ilmi wa diin biñ ma waxee wax nee naa leen man suñu borom doy na ma te doyloo naa ko sëkk te lu dul diine ak jikko yu rafet yitteelu walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini te it ragaluma yaakaaruma kenn ku dul yàlla ndax xam naa ne li ma bëgg moom rek moo ma ko mën a jox li may ragal it moom képp moo ma ci mën a musal anna ufawwidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajiza al masakin ne noonu sax la mën a demee nag nan laay jëlee samay mbir di leen di ko wékk ci ay nit ñoo xam ne ñoom seen mbir sax dañ noonu loolu su ma ko defee sax ñu war naa yegg nan laay defee loolu ndax daal in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihim moom fa zaaka aybun nafiisun laysa yuxzini ne nag dëgg gii ma dëgg mbiru àddina yi jëm suñu borom bu dee nit ñi moom lañ jàppee sikk ba duñu ko jël nañ xam ne sikk soosu moom man neex na ci man te gërëm naa seen borom te rusuma ci in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihim moom fa zaaka aybun nafiisun laysa yuxzini lii bu ñu ko delloo ci contexte bi ko sëñ bi waxe ci li ñuy gën a xamee dëgg-dëgg solo si mooy jàppal ne président de la république jiite bopp yëpp moom lañ ko daal ngir mu ñëw mu def ko ministre wala mu ko conseil monsieur si moom sëñ bi ne baax na lim bëgg suñu borom danga ko mën a jox loolu bu ñu ko delloo ci jamono jii ñu toll nii ci la ñuy xam dëgg-dëgg bi tàkk bi sëñ bi ni mu fësee ko ak ni mu gëpp ni mu xamee ne suñu borom rek moo ko mën a jëriñ te moo ko mën a la xam ngeen xew-xewi Samba Sadio yooyu amoon xare bi mu amee am na ñu jéggulu jóge ci laaj yoon jéggulu biram kodd ci la bokk sëñ Bassirou nekk na ko ci minan dina jégguloo bi sëñ bi ne ko ngir mu nangu mu bokk ci taalibe sàrt bi ci jot mooy lu mu jëlee ci xare ba
da koy delloo seen borom ndax daga def foo ko jël indi woon ay coow diggante yenn borom xam-xam yu nekk ci Lat Joor ak sëñ bi indi woon na coow Lat Joor bi wóolu sëñ bi mel na ni sax xelam nekkoon na ci nag ci dal ci kawam ay jamono ba yàgg mu mujj ko baax sansam la moom Lat Joor mu yónnee di wóolu sëñ bi wóolu ko ay yoon sëñ bi ñëwut sëñ Mat Lamin nee na am na ci yoon woo xam ne ki ñëwoon sëñ bi da ko ne xul lil amiri inni astaxyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah boo demee ci buur bi nee na li tax mu may woolu ñëw ma dama rus sama tànk yi ma di ko dox jëm malaayka yi di ma gis ma jëm ci beneen buur bu dul yàlla boo demee nee ko loolu dama ko rus moo tax mu may woolu ñëw ma loolu nag ku nekk ci ñun na xool rek bu ñu gouverneur wool woon dëkk bi jëlale na ab ministre wala président wala yooyu waaye sëñ bi ne rus na moom malaayka suñu borom bi di ko gis mu dox jëm ci benn buur bu dul yàlla rus na ko kooku mooy ki jëmmal tawhid dëgg-dëgg ci ak dundam xam ngeen bi fii si Mor Anta Sali jógee bi mu wootee yoon moom sëriñ bi doon na wër fépp fu mu dégg lu baax rek fa jultu bayna ulama wala awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay la yadi umri ataaba ba mu jeex fu mu dégg lu baax rek dem fa bu dee kuy dund mu dem fa bu fa mënee yeesal lu dund mu yeesal ko fa su fa mënee jëli ñaan wala lu baax mu jël ko fa bu dee ko dundul mu dem barabam ñaanal ko barkeel ci barabam doo ko wéy ci wër boobu am na nit ku baax ku sëñ bi demoon ku ñu fonkoon ci réew mi koo xam ne xëy na bàyyi woon nañ ko xel am na fa sëñ bi bëgg def fa diir jotu ci sëñ bi bëgg a wéy ci yoonam moom ci noonu ñu ko xamee rek fullaam jooju nga xam na ne day sabablu waaye suñu borom may joxe ba mu bëggee dem xëy na kilifa ga bëggul mu dem bàyyee ko daal ci gàttal sëñ bi ne day dem mu xaw koo menacé ci ne bu demee nangam mën na ko ci fekk xëy na kooku daan na ko def ay nit loolu di ci fekk daal di tëkku sëñ bi daal ci gàttal tëkku sëñ bi jël xalima jël këyit bind ci bayit teg ko fa daal di wéy ci yoon bind ko ne ko man zanna gayrallahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani addurru wa nafu min aljabbaari laysa min alfujjaari wal abraari addurru wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi daf ko bindal ne ko jariñ képp ku yaakaar ni kenn mën naa jariñ mbaa mu mën a lore ku dul yàlla àdduna ak àllaaxira ci coono ngay dëkk ne ko njariñ ak lor ci yàlla képp lay jóge jugewul ci nit ñu weex ñi jugewul ci nit ñu ñuul ñi jugewul ci ñu jub ñi jugewul ci ñu jubati ñi jugewul ci ñi nga xam ne ay noon lañ jugewul ci soppe yi njariñ ak lor ci yàlla dana lay jóge tegal ko fa kayitu daal di wéy ci yoon ba tey jii ma ñëw fii dégg ko ñu suñ bi dara dal na ko te loolu ñu ko teg ko bëgg muy ñëw fii moom dara jotu ko loolu di wane ne tawxiid ji da ko jugaat maanaam loolu suñu basir naan ku defa rabbaaniya suñ bi dana bëri àgg maanaam dalla ni allahu ala muhammad wa xaadami muhammad li samay baagante boobu noonu daa xaw a neex ko leeral fi ne day mel dana bëri àgg ñëwaat demat moo tax yooyu noonu da ko jugaat tawxiid jeeg kennal yàlla jeeg wóolu suñu borom jeeg yitte bi kawe ji suñ bi da koo jóge waaye kooku moom ba mu ko tëkkoo wax dëgg nag dara jotu ko sëñ ba tey nag yaakaar naa ko dal mu jot na ko ba léegi moo tax sëñ bi mas a jug nag ci waxin woowu noonu mos cee jóg lastu axaafu durra xalqin baadama fawattu amri ila rabbi sama bi ma jëlee samay mbir wépp ci loxo suñu borom ak léegi amatul ku may tiit ci bindeef lastu axaafu durra xalqin baadama fawattu amri ila rabbi sama yitte ji mu joxoon tawxiid yi feeñ ci xam ngeen ay dëkkam moom sëñ bi tur yi mu koy tudde moom dafa gane àdduna si njaboot boo xam ne maami sëñ jiili yi buñ sañcaan ay dëkk ci seeni sant lañ koy delloo xam ngeen fi ay Mbàkke Sañanka Mbàkke Baari Mbàkke Bawol Mbàkke Kajoor ci seeni sant lañ koy delloo sañ nañ ko nag ndax xew na ci réew mi ba léegi sëñ bi moom ñëw ubbi weneen yoonu bees sañcu dëkk tuddee ko Daaru Salaam muy kër yàlla suñu borom sañcu dëkk tuddee ko Tuubaa muy aljana Daarul Quddus Daarul Rahmaan Daarul Minan ba yi sañ ci ndigalam Daarul Mannaan Daarul Muxti Daarul Xadim yooyu yëpp ci suñu borom da koy delloo di wane ne moom it ba ci ay dëkkam lépp da koy delloo ci suñu borom mi nga xam ne moom lépp loolu tawxiid sëñ bi fees na ci bu baax a baax a baax ak njabootam xam ngeen li sëñ bi am ci ay abaadi la ñoo xam ne ay ak njabootam lañ wala ci waa taalibe yi kenn xam nu toll Abdullahi Abdul Ahad Abdurrahman Abdul Quddus Abdul Salaam Abdul Muhaymin yu dul jeex tur yooyu gis ngeen ni mu tasaaroo ci biir murit yi waaye bokk na ci it yitte ji sëriñ bi joxoon tawxiid jamono ji mu nekkee fii ci Touba bi mu bind ci Matlabul Fawzayni nga xam ne bi mu sañcee dëkk bi la ko bind
jël léppam ne suñu borom sama lépp dénk naa la ko sama lépp teg naa ko ci sa loxo àdduna ak àllaaxira yallaahu yaa xafiisu yaa zal amri yaa faaiqal xalqi maan bil qahri nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatul abad wa hakada dunyaaya ma uxraaya fa fiihim an nisri fi razaaya ne ko yow suñu borom kat yow mi mën a sàmm na nga xam ne dénk naa la sama bopp dénk naa la sama diini sama njaboot sama waa kër dénk naa la dëkk bii ma ne dénk naa la sama adduna ak àllaaxira maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko fépp fu ma mën a nekk loolu li ko wadiatu moom li ko suñ bi wax daa bëri ijma mata fi sabi samat fu mu toll rek da koy wax ne ko dénk naa la ko maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko kon loolu ci li njël béegam bu mu tollee ko ci Tuubaa nga xam ne dama ko sax ci géej gi naka noonu it daan na saxal ci biir taalibe yi ne leen képp koo xam ne yàlla tax koo jóg ñu ta ànd ak moom man araada allah fal yuqim wa man araada gayra allah fal yaqum képp koo xam ne yàlla képp la tax a jóg bismillah képp ku leneen yitteel nuyul ma sa wakkat man araada allah fal yuqim wa man araada gayra allah fal yaqum mën naa ñu dem sëñ Basiru nettali ne am na ci mag ñi ku tuddoon sëñ Abdoulaye Diaw bi sëñ bi nekkee fii ci Touba yabaloon na ko Daaru Salaam ne ko boo demee neen xale yi képp ku àdduna dong tax a jóg wala àllaaxira dong tax laa jóg wala àdduna ak àllaaxira tax laa jóg abal mën ngaa ñëw ku yàlla dong tax a jóg daal mën ngaa toog ku lenn ci yow yitteel mën naa def loolu bu ko waxoon fi mu ne mbooloo moom boo gëstoo doo gisee soob yàlla ndax nit ñi àdduna ci bëgg waaye ñu bëgg àllaaxira waaye ñu bëgg àdduna ak àllaaxira mu ne ku yàlla dong yitteel mën ngaa dem waaye xam ngeen daan saxal bu baax tawxiid jooju ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel bi mu nekkee fii ci Touba xam ngeen buur boobu di sàmbalaw bi te nekkoon ci Jolof yónnee woon na ko di sàkk ci moom mu bindal ko ndénkaan wala laabéré boo xam ne moom da ci jëriñoo moom sàmbalaw bi waaye bokk na ci li ko sëñ bi wax rek mooy fàttali ko ne ko maa annal mulka bi yadillah kon ko ne ko nguur yàllaa koy joxe yàllaa koy xañe muy tàmbali ma tawxiid tàmbali ne ko nguur gi nga yorit yaa ngi jotee ci ñaari anam yi lenn li ñi ko yoroon dañoo folli ku nga jot ci suñu borom a leen folli leneen ni ñi ko yoroon suñu borom a jël seeni bakkan mu ñëw ci say loxo ne ko ñaari anam yooyu faaw benn ci ñaari yooyu jële ko suñu borom di jëlewaat ci say loxo teg ko ci yeneen loxo faaw bis ñëw mu folli la jox ko ñeneen wala mu nga jóge fi nga faatu mu dem ci yeneen loxo te xam ngeen sàmm loolu dafa ñu folli yóbbu ñu ci géej gi sax ndeysaan loolu di wane ni li waa ji rëy daraja ñu ngi koy fàttali ne ko nguur lu mu rëy suñu borom kese moo koy joxe moom képpit moo koy dindi ci loxol ku mën a doon bi muy jógee Mbàkke Baari di dem Ndar suñu Basiru nettali na ne am na ku ñu doon wax Soose Sow moo jiite woon police yi ko jël si woon moom sëñ bi bokkut ak Leclerc mi nga xam ne français la nee na Soose moo nettali ginnaaw bi ne moom Sénégalais la xëy na am na tuuti ñu baax xam na too feex nee na bi sëñ bi ñuy dem jógee Louga saxulaa jógee Kokki jëm Louga jóge diggal boobu daal jógee jeewal jaar Kokki jaar fi jaar jëm Louga nee na sëñ baa ngi wàcc fas wu jiitu nee na mu xool te xam na ni tubaab yi di waajal sëñ bi te mooy jël bakkanam nañ fas yéene nee na mu xool ko ak mbaax bi xam ci sëñ bi yaramam daw daal mu gaawal aw fasam tuuti ba toll ak moom ne ko sëñ bi nee na mooy bi ñu jógee Louga ne ko sëñ bi loo xam ci ak ñaan wala ak muslaay na nga ko tari te xam ne jub nañ noonu te yéen ju bon nañoo ci yow nee na sëñ bi ne ko mustahilun ala llahi gayrul xudur tegu ci beneen baat ne ko suñ borom mënut du fekkee mbir mi suñ borom du ko wuute nee na ñaari baat yooyu la ko sëñ bi wax daal di wéy nee na mu bàyyi ko mu dem nee na mu toog ba yàgg mun ko muñ daal mu dabaat waxaat ko sëñ bi waxaat ko loolu mu dabaat ko ñetteelu yoon bi mu waxaat ko loolu xam ne sëñ bi la danaan inna allaha la ya'jizu wala yaxib suñ borom dara tëwu ko te du wuute dara soose nee na jaaxal na ko daal ndax yërëm na sëñ bi wax dëgg te sëñ bi faale woo nee na ba ñu ñëwee ba Louga nag xam nga Louga fi la jëlee train gi takusaan jëm Ndar nee na bi ñu nekkee ci biir train gi nag mu ñëw ba tolloo sëñ bi ne ko man de sëñ bi dama la daboon doon la wax ne na nga loo xam ci muslaay loo xam ci léemu na nga ko def ndax jege nañ noonu bi tey dama ko wax rek ngir yéene la lu baax ak ñëwante la te li ma tontu daal jaaxal na la nee na sëñ bi ne ko loolu li muy firi mooy ne suñ borom mi ngi teew te lépp lu am moo ko dogal te bu dee lépp lu am moo ko dogal nag jaam bi nga xam ne dafa gëm yàlla li ko war mooy lépp lu suñu borom dogal mu nangu ko te am ci xol bi sedd ne ko lii am lii ngeen di ma jiital nii di ma yóbbu lu sedd sama xol la te gërëm naa li ko suñu borom defee ne koy te xam naa ne noonu yi mën a luñ ma dara nag ne ko te sa waa jooju ngay tiit ñu naan amiru Ndar
mbindeef la ne mbindeef yëpp lépp lu suñu borom dogalut mënu ko ci mën te boobu ñi ko escorté jëmee ko ci ñoo xam ne pare na ngir ñëw ñu jël bakkan sëñ bi di indiwaat tawxiid moom ci dundam di wax ne lii di am lépp xam na ne suñu borom képp moo ko dogalee nii te fekk mi ngi dogal ne dana dund dana mucc xam ngeen ñaar rakka yooyu julli woon ci géej gi ci bureau bi sax daal tawxiid gënu koo kawe ndax da moom day ñaari rakka yu mu baaxoo julli rek fu mu dugg julli ko fa mu dugg gis ne suñu borom moom fépp mu dugg julli ko waaye lu ne mënoon na ci am ne mën naa sëgg bañ a sëgg te dëgg-dëgg nag lu ne mënoon naa xaw fi mu ne waaye tawxiid bi mu am ci suñu borom moo tax sóoraalewul mboolem ñi mu fekk ñëpp mu sëgg julli xam ngeen am na yoon bu mu ñëwoon ci bureau bi ci Ndar sax te kaaloo woon kaalam googu te kenn ci ñi doon sibooru tubaab bi ne ko dindi sa kaale sëñ bi bañ ko faal mu ne ko dindi kaala fii kenn du fi kaaloo benn mbaxana moo fi am gouverneur moo ko sax sëñ bi ne ko dindi ko ñu joxoñ benn sandarma ne ko dindi ko waaye waa ji bi mu laalee dañoo gis karot bi commencé nga ñu ne bàyyi leen ñu bàyyi na mujj gi ñu ngi doon wax ne am na lu ne ci bopp bi bu leen laal bopp bi daal dara newu si bopp bi li ci moom féppam la nekk loolu day wane rek ne tawxiid ji naka jekk dafa sax ci moom maanaam genn nguur la nangu te mooy nguur suñu borom bi gisu geneen nguur jamono jooju mu nekkee Ndar sëñ ma Lamin nett na ne magi njàmbur yi daje nañ ñëw ci moom sëñ bi ñenn ci ay kilifa ñu bëgg lu baax yéene ko lu baax ne ko dañoo bëggoon daal nga may ñu wax ak gouverneur tinu la ci moom mu bañ laa mu bàyyi la daal donte da lay bàyyi nga ne fii ci dëkk bi Ndar nga ne fi mais ñu wax ak moom nee na sëñ bi ne leen xallu bayni wa bayna rabbi huwa arfa'u bi minkum wa a'lamu bima huwa al aslahu li ne leen bàyyi leen mag sama borom ndax lii ma nekkee suñu borom yëg na ko te ni ngeen ma ñeewantee ba wax ak man suñu borom moo ma gën a ñeewante foofu kon bàyyi leen mag suñu borom la delloo leen ca Seydina Ibrahima la mu waxoon bañ ko tàmbale ca sawara si malaaka yi bëgg koo xettali mu ne leen xam gi ko suñu borom xam rek xam ne mi ngi ci lii doy na ko sëkk biñ ñëwee bëgg koo wax loolu moom sëñ bi dañ leen bàyyi leen man ndax suñu borom xam na ne maa ngi fii te lu ngeen ma yërëm moo ma gën a yërëm moo tax diggante yooyu yëpp li muy nekk ci xat-xat njaboot gi jaaxle bind yi mu ci bind boo ci delloo da ngay gis ne léppam da koy delloowaat ci suñu borom ci tawxiid ju mat sëkk gis ngeen asiru fa akrim bihi rabban nafaan yanay daal wa saaxal naa li wal janaabu xaqiru ganitu bihi rabban waliyan yaquudu li marami wa inni shakirun wa faqir day wàcce boobu fu mu toll di sant suñu borom di wala ne toroxlu naa ci kanamam bu ma dimbalewut aw ma dara lu ma xañ du ma ko am lu ma bëggee moom dong moo ko mën a jox waaye tawxiidi sëriñ bi mësta dañ ci moom gis ngeen bi mu ñëwee ba Ndakaaru di bëgg a dem ci géej gi laataa loolu sax bi muy jógee Ndar di yéeg ci train xam ngeen ci alxamis ci la jógee Ndar dem Dakar fanaan ko alxamis ajjuma mu xëy dugg ci gaal gi samedi mu dem ci géej gi alxamis jooju bi muy jógee Ndar am na ku ko gis koo xam ne mujj gi daa ñëw jébbalu ci sëñ jógee ci géej gi nee na dafa gis bi sëñ bi dem sëñ bi ne mu di tàllal leen ma ñaanal leen bi sëñ bi dem ñu tàllal kooku jógee fa am ci comme dem keneen ne ko sa mbokk mais ma gis de ñu koy yóbbu ñaar yi ma lay bëgg a wax benn gis xam naa ne fit wa rëy na wala am na lu mu xam ndax ku ñu yóbbu di la sànki nga naan tàllal leen ma ñaanal leen ma loolu xamuñu ko li ñu xam ne mooy ñaanal leen ma demal ñëw ma def ci jàmm ñëw la ak tàllal leen ma ñaanal leen wax ko lu xorom xamul dara rek day wax moom rek waaye bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi ba delsi ka waxoon loolu moom dafa dem maa ngi jébbalu ci sëñ moom ka waxoon loolu da dem delsiwaat na moom man maa ngi dem jébbalu ci di wane ne tawxiid ji moom mësta dañ ci moom sëñ Basiir nee na bi mu nekkee Dakar ba train gi bëgg a départ nee na sëñ Marouba Gueye nettali na ko ne ko man bokkoon naa ci ñi gunge ji woon sëriñ bi muy dem ci géej gi ñu ko gunge ji woon maanaam ba Dakar xam ne Dakar am na ñu fa nekk ñu taalibe ñoo xam bi sëñ bi départ nem fa nee na sëñ Marouba ne ko bokkoon naa ci ñooñu waaye sëñ bi bi gaal gi départ li ñu wax mooy yéen mbokk taalibe yi dellu leen te sax ci topp yàlla te xam ne dénk naa leen suñu borom mi nga xam ne mosuma koo dénk dara ba am ci lu mën a xat ne leen lii ma fi baax ak xat sax lu ci dam damay dem te dinaa ñëwaat fekkaale ci jàmm dem leen te sax ci topp ci yàlla dem leen te ngeen sax ci topp yàlla suñ Basiru tegaat ci ne Cheikh Ibra Fall loolu la ko suñ bi wax da ko ne dem leen te sax ci topp yàlla te xam ne daa am lu muy liggéey loo xam ne faaw ma dem ci liggéey bii mu doog a sotti te bu ma ñëwee ñu bokk ko ñun ñëpp waaye ni may demee noonu laay ñëwee xam ne loolu suñ bi junñu na ñëw Cheikh Ibra Fall boobu wa jaahu fi fulkihi mashhuni muriduhu ayyafatan marhuni wa waada al muridu summa rajaa ila al jazirati bi xalbin wajaa Cheikh Fall xam nañ ko sonn ci mbirum sëñ bi la rawatina ci mbirum géej gi ngir bëgg sëñ bi ñu si jàmm loolu lépp di fësal tawxiid ju réy ji nga xam ne sëñ bi mësta jut ci moom koo xam ne ñu ngi lay jëlee fii te bi gaal gi di départ Dakar moom sëñ bi xamul fu mu jëm bi mu leen di wax ne leen danaa dem danaa ñëw moom xamul fu mu jëm moom ci boppam
ndax nee na dem na ba Conakry benn waaye ko fa nuyu dong ne ko dëgg naa Gabon ba jëm mu doog a xam ne moom Gabon la jëm. ñoom sëñ Mbàkke Buso ñi fi bawoon gaaw ji fi sëñ bi jógee gaaw bi delsi na ba ci dibeer bi ñu bind ab bataaxal di ko yónnee Cheikh Sidiya fekk na gis naa ko di ko wax ne ko sëñ bi ca gaaw bële lañ ko fi jële woon te xamuñ fi ñu ko yóbbu maanaam ñi fi bawoon def nañ fukki fan te xamuñ ko yóbbu sëñ moo tax gis ngeen ginnaaw bi ñu tàggee ko fi mu ne leen sëñ bi génn naa bi am na ñu ko gëmoon ndax yoroon na maanaam mu jóge fi ndax daan nañ yóbbu ay nit duñ ñëw te yóbboo nañ ko te xamu fi ñu ko yóbbu ba biñ ko fi jëlee xamu fu ñu jëm sëñ Mbàkke Buso bi ñu jëlee rek ne ko yóbbu nañ ko bilaa mu'nisin wala murafiq amul kenn ku mu àndal lu dul gaalam yu diis yooyu mu yor rek la yor gaalam yooyu nga xam ne moo ko doon ngabal ma comme fu mu jëm ndeysaan gaal yu diis yoo xam ne waaw mu ne leen bi muy dem sëñ Mbàkke waxoo Cheikh Sidé ne ko sëñ bi yóbbu nañ ko àndut ak kenn du taalibeem du mbokkam du kenn ko ko jàppale xanaa gaalam yu diis yooyu rek ci koo xam ne du benn waaye lañ fekk fii ci benn mi jóg sëñ Tuubaa la ñuy wax ku jiite mbooloo ku xàll lu siraatal mustaqiim woo si mbooloo ngir xetal leen tey ëllëg ñu fekk ko ci biirum njabootam ne ko coppat jël yóbbu te kenn waxut muy waxi tawhiid yooyu waaye suñu borom bu fayee ñu xam ne fay na xam ngeen julli jëm julli ci biir kay gi ci tawhiid dong la ko defee nee na bi mu koy def xamutoon ne sax xamutoon du ko ci fekk julli jot na yëf ci xew-xew ci mu sànni dellu ci géej gi julli suñu borom suturaal ko mu julli yéegaat waaw wa fil yammi sallal asra yajri bi jiddihi maa al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi loolu sëñ Mulaay bu sa wax muy julli takkusaan boobu mu ci julli nee na bi mu ñëwee ba agsi Conakry ci la dajeek benn sénégalais boo xam ne Saalum la dëkk waa ji nuyu ko ne ko man kat damaa dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi te dañ laa jëmee Gabon ma ne woon naa la ziyaare nga ñaanal ma soog a jàll dénk ma soog a jàll suñ bi nee na ci kooku laa njëkk a déggee baatu Gabon moom ci kuñ jàpp ne da ngaa def te xamoo loolu ndax defoo dara ñu génn la jërëm jële yow te xamoo sax fuñ la jëm sa waa kër xamuñu ko nee na ci kooku laa njëkk a déggee ne Gabon lañ ma jëmee waaye gis nga li muy xat-xat sëñ bi li mu ko dénk mooy kalimatu tawhid mooy li mu ko firi mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah nee na ma ne ko sama mbokk xamal ne laa ilaha illallah mooy képp ku jaamu yàlla képp ku jaamuwul yàlla bu ëllëgee da nga xam ne mooy na nga xam fépp foo jëm na nga xam ne laa ilaha illallah ne ko ndax képp ku jëm ci ku jublu kenn ku dul yàlla bu ëllëgee yawmal qiyaama dina xam ne laa ilaha illallah te it képp ku jëm ci suñu borom te jaaree woo ko ci muhammadun rasulullah ci yoon bi ko yóbbu bi rëddee maanaam bu ëllëgee di nga xam ne muhammadun rasulullah ne ko loolu mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah li muy xat-xat kalimatu tawhid la ko jàngal ci xat-xat yooyu nga xam ne xamul fu mu jëm yow moom ku ñu waxoon ne la fi mu ne njaañ lañ la jëmee dafa xamul fu njaañ jëm féet dong da nga tiit bi ñu ko nee Gabon maanaam ñëwul fi naan waa ji fu Gabon fee léegi nu mu mel néewut ci yooyu da ko ne xamal ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah diggante bu nekk ci géej gi ci noonu la fa nekkee xam ngeen xasida ak alaa innani usni li tax sëñ bi taalif ko loolu yitte jëm joxoon tawhid feeñ na ci lool ndax nee na waa ji nekkoon foofu te jiite gars yi da koo diggoon ab gët parfum joxu ko nee na waaye fàttoon naa ko sax bi ma ko jox ndax bàyyi ma ci xel te waa ji moo jekk yëgoon dikk nee na waa ji nekk am na keneen ku mu ko dikk kooka nag mujj di ci xuloo waa ji yaa ma ko diggoon ba nga xamee ne waroo doo ma ko jox waroo ma ko dikk ñuy xuloo noonu sëñ bi nee na maa ngi dégg ñuy wax ci Mayumba nee na mi ngi dégg ñuy wax donte olof yi ñuy wax sëkk waaye nee na géej naa ci réew ma nag ba sama xol yëngutul nag man nam nag réew ma nam mu gaañu nag njaboot yeeg ñu fi bawoon suñ Basiru ginnaaw am la gën a àdduna bi mu ñëw daanaka fekk muy bëgg a mokkal nee na mu loolu daal nag waaye waa ji nee na ma sant suñu borom ci kii di ci xuloo ni ñu ko diggoon noonu lañ ma ko diggoon man te man yëgalu moom sama yaram ngir wóolu ko ma wóolu suñu borom rek nee na ma sant suñu borom ci loolu nag tax nag ma jël sama xalima nee naa bind ak xasida daal di tàmbalee ne suñu borom julli ci ne ko samay noonu di say noonu ñoo ma sànni fii ci géej gi tey ñoo ma fi sànni niñ sànne woon sa xarit ba Seydina Ibrahima nañ ko sànne woon ci sawara si bañ ko fa sànnee nag yaa joxoon ndigal sawara si ci ne ko bu ko lakk ba mu mel ne aljana ci moom ne ko kon maa ngi lay ñaan yow suñu borom ci barke weeru koor wi ñu ne di la ñaan ci barke loola nga waxee nga joxe woon ndigal sawara si maa ngi lay ñaan nga musal ma ci nga tàggatal ma géej gi tàggatal ma waa géej gi tàggatal ma mboolem samay noonu ñi nga xam ne ñoom ñooy say noonu tey maa ngi la ñaan nga bëggal jullit ñi ci ñu dégg ma baa ñu gis ma baa ñu dajeek man ca réew ma maanaam naa ñibbi léegi te lu gaaw ci ñibbi boo xam ne
du ma ci am benn jafe-jafe du ma ko sax sabablu daal di bind xasida gi la ala innani usni ala xayri munami wala ashaki lil xalqi min faqdi anami na ngeen yëg ne kat maa ngi tagg suñ borom mi nga xam ne mooy ci gën a mën a joxe ay xéewal te man du ma jàmbat ci mbindee fi mukk sama ñàkk dara du ma la ko jàmbat fa man zannani fi gurbati zaaka zalluli ila xayri muhnin waasiin fa huwa xataami géej gii ñu ma sànni ma di fi tumuranke ku fi yaakaar ne danaa dem ci kenn mel ni mbindeef di fa toroxal sama bopp ngir di sàkk ci moom dara na nga xam ne gumba xool dal na la ndax du am mukk loolu li rabbin tijaa'i fi xuduri wa xaybati wa bil mustafa ashku lahu ni'ma sullami nekkat ci suñ borom rek laay dellu bu ma nekkee fu ma dëkk ak bu ma nekkee ci àll bi te ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci laa koy jaaree. xam ngeen diggante bi mu nekk ci géej gi yëpp li muy xat-xat fi mu ne booy dellu ci mbindum sëñ bi doo xam ngeen li ñu xamoon ci mbind mooy ku bind mbind booy jàng mbind bi dana ci déggee ne kii kat ci jamono ji la nekkoon maanaam bu dee fu nekkoon fu neex la dana feeñ ci mbind mi bu nekkoon ci ay jafe-jafe dana ci feeñ ba mu des mbindum sëñ Tuubaa yim bind ci fi mu gën a tumurankee yooyu moo gën a niru yim nekk ci xéewal yi gën a mag yim bind ci géej gi mooy gën a niru ne xéewal yi mu nekkoon sax moo gën a yaatu bu nekkee njaare te fële ku ne xam ne dafa tumuranke woon waaye bu ciy wax noonu lay def gis ngeen yaazal busharaat yi nga xam ne ci ñetteelu kooram la ko bind ci géej gi ci korité yaa xayra defe na bind ci koor gi bi ñuy ware mu bind yaazal busharaat man xaala li xablu anta al yawma muqtaribun inda nasara zawi al asyaaqi wa sumari jawaabuhu xasbiya allahu alxasibu huna wa huwa alxafizu allazi yughni an zumari képp ku ma laa wax ne dañ laa sànni yaa ngi tumurante ci àll bi maa ngi koy wax ne ko kat fii ñu ma sànni suñ borom doy na ma fi te doy loo naa ko fi sëkk te mooy ki nga xam ne mën na maa musal ci mboolem tubaab yi mboolem ñu àndal gis ngeen xas rek wasiratu rubuux ci yim joxoon maam Cheikh Anta bi mu ko fekkee ci géej gi la bokk wax ci ay wax yu doy waar ba wax ci ku ko am rek dana am nanga wasiratu rubuux moom yu mel noonu la ci wax si suñ borom ne ko kat fas naa yéene sama loxo du ma ko tàllal kenn ku dul yow suñ borom tàllal naa la ko nag soo ma joxee maa ngi lay sant soo ma joxut maa ngi lay gërëm te dinaa ci boole muñ ne ko joxe ak xañ leer na ma naññ ne ci yow dong mu lay jógewul ci kenn ku dul yow lépp loo ma jox xam naa ne loolu mooy li gën ndax yow ku gën nga te ku gën lu baax ba nga lay def ne ko lii daal mooy li nga xam ne moom laa jàpp ci yow moom laa njott ci yow ne ko déedéet njott ma ko sax mooy li ma wér pënn ci yow te yow xam naa ne ak mbaax ci yow la dëppee nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka samadan yadayya ya ahad ya rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fardan wa sabru falmanu wal ataau xataan minka laa min siwaaka wa raditu anka fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru lépp loo ma joxe lu baax la ndax xam naa ne ku baax moom moom ne ko xaaral ma di xasul mu bari baax ko fii ko waxam ne moom ko aliyah ne ko bés moom mooy nga xam ne moom laa jot ci yow jot na ko sax moo mën a wóor ci yow te yow man laa ci yow dëkk nee na sëriñ bi si nekkee ci géej taw suuda mos ci nekk ci benn yoon bi mu ñëwee ñibbi si it bi mu nekkee daal na sëñ Basiir nee na keroog bi ñu koy génnee ko yóbbu gànnaar bi ñu koy yóbbu nee na kenn ci sees ku bëri mbooloo nee na ko ñu ngi lay ñaan suñ sëñ ñu ngi lay ñaan ngir yàlla dimbali ñu ko may ñu ndigal ci ñii di ñëw di la song si jox ñu ndigal ci ñun xeex ñoom bañ rey la ñun ñëpp wala ñun ñëpp ñu faatu benn nga xam ne bu ñu la fi jëlee duñu fekk moom sëñ Basiir nee na sëñ bi ne leen inni lam arju sadiqan wa lam axaf aduwan wa zimaami bi yadillah ne leen lii ma ne yaakaaruma ci xarit bu ma ci dimbale ragaluma ci ab noonu te sama mbir ci loxo suñu borom képp laa ko teg te boobu troupe yaa ngi jëm si taalu mën na moom ngir di ko attaqué si murid bi di ko wax léegi mën leen moom nañ ko bàyyee suñu borom rek nañ ko bàyyee suñu borom kon lii ma wax yépp buñ ko xoolee danañ ci gis ni sëñ bi li ko dalee ca ba fi si maam sel doog a jóge ca xaaloo li yarkan ba nit ñëwee ba daal mën naan wax ji mësta soppi ko moom fi mu teg suñu borom mësta soppi ko dem ci géej gi taxul mu soppi ko nekk ndax taxul mu soppi ko nekk maa yomba taxul mu soppi ko nekk li mu doon wax ci Tuubaa gii bi muy sanc bi mu fiy sanc bañ ko yóbbu Gabon moom la doon wax biñ ko indee Njaaréem loolu la mas di wax mos cee jóg mësta soppi ko moo tax gis ngeen jotaay boobu amoon ci diggante Sëñ Fallu ak Cheikh Fall ci Njaaréem ñu ne sëñ bi tegal leen ndab dugg ci biir ndabam yooyu mu doon jox ndab bi léeg-léeg day lënd rek yooyu yëpp wax dëgg da ci yeneen la ci jublu moo tax joxe ko dugg ci biir sëñ Fallu ne sëñ Cheikh Fall joxe ndax nangu da bokk ak moom ngir màggal
sëñ Fall di barkeel ba yàgg mu siggi xool Cheikh Fall joxoñ ko sëñ bi ne ko yéen ñi ko xamoon démb ca Mbàkke Kajoor ak tey ndax am na lu sopp ko ci moom. nee na Cheikh Fall ne teg ba yàgg mu ne ko su fekkee am na lu sopp ko daal xam naa ne mooy bu njëkk karaw gi da ko daan bàyyi muy sax te léegi da koy wat. ne ko loolu dong laa xam ne lu sopp ko ci moom waaye leneen sopp ko ci moom sëñ bi dara mës a sopp ko ci moom. gis nga Alxuraan lu sell moom tubaab boobu bi muy bind rapport wax na ne sëñ bi ne ñun kat dañoo juumoon ci mbirum sëñ bi daal ne waaye gisin boobu ñu ci amoon nit buur yi nekkoon ci réew mi ci njëlbeen gi loolu la amoon ci moom mooy jàpp ne kuy wut nguur la daal ne nag ñi gën a juum ñi gën a tooñ mooy ñu jàpp ne benn jamono sëñ bi dara lu jëm ci àdduna wala bëgg nguur mas naa ci xolam waaye nii mu mel naka jekk noonu la ma sa mel. kon sëñ bi moom mës ta jug ci ay principe yooyu yëpp nag teewut tawxiid yooyu da ci daan woote ñëpp la ci daan woo jullit ñi ci dul jullit rek ba ñi doon ay doomu aadama sax da leen ci daan woo daan na woo jullit ñëpp ne leen loosoo bi rabbikum ma tawxiidi wa sunnatil musaffaa baxiidi na ngeen làqu ci seen borom te jaaree ko ci tawxiid ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba woo sax ñi nga xam ne ay tubaab lañ muy yéefar yi muy yahuudi ak nasaraan yi yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara baarastumul muntaqima al jabbaara subhaanahu huwa al xaliimu wa sabuur bi xilmihi baarazahu kullu kafuur yéen kat maa ngi leen di woo yéen yahuudi nasaraan yi yéen a ngi dëkk seen borom na nga xam ne suñu borom nag ku ko dëkk rek ak laabiram a tax da koo neex daal ku ko dëkk rek da koo neex ne la nag inna ilaahakum ilaahun waaxidu wa maa lahu min waladin aw waalidu lahu samaa wal ardu wal hawaawu yafalu fi ljamii ma yashaau na ngeen xam ne kat seen borom kenn la jurut kenn juru ko du ñett benn dong la na ngeen jàppee seen borom noonu waaye géej gi sax daan woo doomu aadama yi waaye géejug maayam ba sax mu di ko woo ci tawxiid ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba yow géej gi kat ñi ñu wër ñëpp ay yéefar lañuy bokkaale suñu borom man maa ngi koy kennal di la woo yow it nañ ko kennal te xam ne suñu borom du ñaar du ñett waaye benn rek la waaye yëmutoon ci daa leen ci woow it dafa mujj sax di sàkk ci suñu borom ne ko na ko seeral tawxiid jooju mu am di ko sàkk ci mboolem la suñu borom bind washhad li al yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga seeral ma ne man kat jaamu bu yàlla laa liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woo yahud ak nasaraan yi ne leen bu ëllëgee na ngeen ma seeral loolu inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttar tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi maa ngi woo yahud ak nasaraan yi maa ngi fii ci seen biir tey di leen di wax ñoom maa ngi leen di xam ne na ngeen di leen xamal ne na ngeen yëg ne man kat tayaqanu bi annani lillahi abdun jaamu bi yàlla dong laa xadimun li rasulillahi di liggéey kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wal tashhadu liya bi xawliya maa yowman jamia al alamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan aw xaatina na ngeen ma seeral bu ëllëgee yowmal xiyaam ne jaamu bi yàlla laa ci lu nëbbu ak ci lu feeñ fépp fu ma mën a ne moo xam maa ngi tukki moo xam maa ngi fu ma dëkk fépp fu ma nekk maa ngi ci loolu jaamu bi yàlla kese laa te ci loolu laa leen di woo ne leen na ngeen ko seeral bu ëllëgee yowmal xiyaam wax mbooleem bindee fi jamono te ñëpp ne leen na ngeen ma seeral loolu yéen bu ëllëgee yaa jumlatal xalq ashhadu li yawma fiihi yaxuusu almujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi mbooleem yéen bindee fi yëpp maa ngi leen di woo ci na ngeen ma seeral bu ëllëgee yawmal xiyaam ne jaamu bi yàlla la di liggéey ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima ne na ngeen ma seeral ne képp ku di jullit fu mu ne bëgg naa ko bokkoon naa képp ku jàdd yoone fu mu ne séquñu dara man ak moom ne lii nag bañ ci am sikki sàkka tax mu ne bind na ko katabahu ahmadu za salaati ala nabii faiqi silaati bind ko signé ko ne lii ahmadoo ko bind di julli ci sangam bi di yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ bi foofu la nekkoon ci tawxiid ba di ko seereloo mboolem mu suñu borom bind waaye nag loolu suñu borom mujj na ko nangul mu sant nag moom sëñ bi ne léegi kat samay téere malaaka yi suñu borom booleel weer géej gi yëpp ñu ngi may seeral ne jaamu bi yàlla la kutubi maan wal kaatibaani shawahidu lii wa shuhuru maan bisa maa bahrayn ne samay téere malaaka yi ma suñu borom booleel géej gi weer yi jamono yëpp ñu ngi may seeral ne jaamu bi yàlla la bu nangu njaam loolu xam ngeen ñu ngi ci xasi dëkk fasal xilaam yi waxoon na ci asiru sax lu mel noonu shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi kaw nii abdallahi wa huwa shahiru samay weer samay bis bu ëllëgee yomal xiyaam danañu ma seereel ne tawxiid bu ma sëkk mi ngi ci man nangu naa njaam gi dox sama diggante ak suñu borom daane wa huwa shahiru te loolu nag ku suñu borom defal tawfiix la xam nga ko
kon yooyu yëpp day fësal mel na ne waxtu bi mi ngi jege di fësal solo si nga xam ne sëñ bi joxoon na ko tawxiid ci dundam waaye noonu la ko daan saxalee ci biir taalibe yi gis ngeen kooku ñëwoon ànd ak ab jaam ànd ak kenn ne ko kii sama jaam la ne ko kii de dama la ko indi ndax sama jaam la di la ko jox nee na sëñ bi jug taxaw xam na loolu ci fiq ak lépp waaye leneen la bëgg a def ci waaj jug taxaw ne ko soo ko moomee ne moomaale ma man nii ndax ñoo bokk borom soo ko moomee moom nii moomaale ma man nii ndax man ak moom ñoo bokk borom ngir bëgg a dindi yooyu ci seen biir wax gis ngeen kooku ñëwoon te nga xam ne mbërum làmb la sëñ bi yàpp ne nañ ko yóbbu ci armée bi mu ñëwee ndax mbër mi mel ne jàmbaar loon bari na ñëw daal sëñ bi ne nañ ko yóbbu ci armée bi mu ñëwee mu ne ko dem ko ba ñëw mu ne waaw mu ne ko noo def ak ka daan ñu tudd foofu suñ borom subhanahu wa taala ne ko ka daan ñu tudd foofu noo def ak moom mbër moom waaye yooyu yëpp xam ngeen ba ci peste boobu amoon noonu sonaloon waa jaare balaa waa kër gi gis nga sama yaxat bi ñu ko bindee bayit yooyu sëñ bi yeex a tontu ci mujj gi bi mu ñëwee da ko ne dama leen doon fàggu téereb tawxiid te mooy nag téereb tawxiid mooy rek ñëpp xam ne mbiri ci loxo suñu borom la ne xam ngeen bi mu laalee waa kër gi waxoon na leen ne leen da ngeen a jàpp ne kat ndax bis bu mu laal ba am ñu faat ci waa kër gi ñu bari mu romb leen ñu toog waa daal kaay bi leen ñooñu mu ne leen da ngeen a foog ne xejju bi yàlla mooy koo xam ne lu ko neex yàlla def ne leen déedéet xejju bi yàlla dëgg mooy koo xam ne lu yàlla def mu neex ko ne leen te moom foofu la ne delloo si leen ci tawxiid ñu xam ne mbir yi nag ci loxo suñu borom la ne te dafa am yu tax suñu borom nekk suñu borom suñ ko bokkee moom rek doon ko nekk moo tax te daan na leen jubbante ba ci wax yi gis ngeen daan na wax ne olof da day wax ne lëg bu lekkee olof na ko gën a may coy mu ne loolu wax ji yàqu la ndax yéene ji ci olof ji ci coy amoon bu sotti woon du wadd ba agsi ci ba lëg di ci jot kon dañoo waroon a wax ne lëg bu lekkee olof na ko gërëmee yàlla ndax ci wërsëg la dem di leen xamal ne leen wërsëg ci loxo suñu borom dong la nekk fi mu ne yooyu buñ ko wàcce woon ci suñu dund daf ñu noppal loolu ku ne ak ku am xam ne yàlla la jox ku xañ ku ñàkk xam ne kenn xañu la yàlla dong la xañ kenn mënta xañ kenn ndax nit ñi luñ la yéene mu dal la bu doon lool bu doon lu ñu yéene nit mu dal bu doon ku ne lu ñu ko yéene mu dal ko Sëñ Tuubaa du del si bañ ci jot Sëñ Tuubaa ñu fi jëlee woon fii amuñu woon yéene ñu del si loolu bu sotti woon waxtaan bii moom du am tey des lañ bëggoon bu amoon kenn du fi daje tey di waxtaan ci leneen la ñu ne daan leen waxe ne leen xam ngeen loolu mu bindoon bind ñetti dara ne leen dara ñu njëkk ji mooy suñ borom subhanahu wa taala mooy borom xudratu ak iraada ne leen te bu xàccee yàlla kat kenn du ci tee suñ borom yàlla bu sa xàccee kenn sañu cee tee ne leen dem leen jàmm yàlla ko waxoon na leen ne leen àjjana benn buur la am yàlla te ku ko jaamu ko du la ci dugal rajaaw jannatin bi laa taati bi sunnatin maaxi gururun yaati tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi gayrul huda sëñ Basiru yi nee na sëñ bi àggoon na foofu ba àggoon na ci loolu ba bëggutoon ñuy jaxase ndigal suñu borom yi ak ay ndigalam ba daan wax ne fu ñu noddee nañ bàyyi lépp dem julli ci sëñ Basiru neen léeg-léeg nag am taalibe bu bees bu ñëw ci kër gi boo xam ne xamul loolu ñu nodd mu wéyal di liggéey bu ñu jullee ba noppi suñu yëg kooku moom da koy digal ne ko na dem julli ci daal di wax yeneen taalibe ne leen bañ fi noddeeg léegi liñ fi defar nañ ko dindi defaraat nee na bu dee aw sàkket wala lu mel noonu dañ koy tiri sàkketaat suñ bés nee na bu dul lu mel noonu nag lu ñuy lekk wala yooyu danaan nañ ko génn saraxa ko ci biti waaye buñ ko jëfandikoo ci biir kër gi suñ bi foofu la nekkoon ci ñoom ci ne leen laa taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq loolu nag wax dëgg suñu borom fay na ko ci bu baax a baax ndax keroog bi mu fi jógee moom suñ bi ñu jëlee ko Njaaréem indi ko fii ci Touba fii ci barab bi xam ngeen bi ñu ñëwee borom daal moo ci jóge daal moo ci suñu daam Abdourahmane loo jóge daal suñu Mbàkke bu si jógee Gédé suñu Fall bu jógee Ndindi suñu Mandumba ñëw suñu Mat Lamin Gay suñu Baara Xalifa ñoom ñëpp rek ñëw sëñ Mahmoud Jaxate sëñ Adama Sall ak mboolem mag ñi ko teewoon xam ngeen lu bis mu mettee noonu yoonu mu mësu ko dund te dootu ko dund fekkee nañ bi ñu yóbbu suñu ci géej gi gànnaar waaye suñ bi mu jógee wuy ñu borom loolu amatul te dootu am ñëpp ñëw jaaxle xam ngeen bi ñëwee mag ñi li ñuy dëgër am na kenn ci ñoom ndeysaan ku xool jëmbi sëñ bi ñu ko tëral ci wetu garab gi mu di ko xool ba yàgg xel mi dem ci lu bari rek dem ci ne ci mbaaxu sëñ bi yërmande ju yaatu ci waaye coono yu métti yi ñu gënt xam ne fanweeri at ak ñett a ngi nii yoo xam ne ci loxoy tubaab bi la ne ñu koy fanaanal di ko yendal xam fu muy xëy xam fu muy gont fanweeri at ak ñett yu mujj ci dundam ci loxoy tubaab bi la ko suñu tubaab xam fu muy yendu tey xam fu muy fanaan suba bi mu nekk Njaaréem gi mujj nag ay rakkam yépp signé di ñaan joxe seen bopp garanti ci ne nañ ko may mu dem Touba def fa dem Touba di ñëwaat Njaaréem ñu bañ maanaam rakk yépp signé borom daana moo signé maam Cheikh Anta signé suñ Balla Coro signé ñëpp ñu ne ñun ñooy garanti signé day dem ñëwaat ñu bañ
ci jóge ko ñëw waa ji donc ci koo xam ne ba tey jii waxuñ lu mu def keroog bi ñu ko indee fii mag ñi di ko xool mag moom di ko xool ba teewlu yooyu yëpp teewlu mbaaxu suñ bëgg li mu daj xol bi jeex mu dagg am gañ gañ di bëgg yooxu suñ mbàkk bi su fekk su ko ne ko diw mu ne tegg mu ne ko xamal ne bisub tey jii moo tax ñu doon leer kooku dellu si wala nag dellu si suñu mel la ne bi ñuy denc sëñ bi di ko denc ba defar lépp ba war a jekk-jekkal ci la julli jot suñ mbàkk ne nañ taxaw dem julli ji dañëwaat kon moo ne mission bi sotti mission bi sëñ bi doon liggéey boobu moom réussir na ndax moom da doon wax ne buñ noddee nañ bàyyi dañuy def tey biñ koy waajal di ko jébbal boromam donte mës ta jóg ci loxoy boromam biñ àggee foofu suñ mbàkk dane nañ ko fi baax te dem julli ji am ko nodd ñu julli suba ñëwaat àggati lañ def sëñ Tuubaa lañ ñu jébbal boromam te léegi dara day xew sax ñu naan la muxtaar bi yaatu na muxtaar bi fu mu yaatoo ak kañ la yaatu ak bu yaatoo ku mu yaatoo comme leer na danañ dund ba muxtaar bi jeex te duñ dagg dara ngir julli léegi loolu di wane ne mission bi suñ bi doon dox suñ borom fay na ko ci bis bi mu fiy jóge rek leer na ci njabootam tawxiid jooju mu doon woote ci ne mbiri suñu borom yi nit moom buñ ko jaawalee loolu feeñoon na ci biir njaboot gi bu baax a baax suñ xaalis xam naa ne mën na maa tàmbalee tëj ndax waxtu yi ñu ma waxoon mi ngi bëgg yegg si agsi na sax nag am na yu ma ci bëggoon dool waaye yii day yàq waxtaan yii suñ jiri moom daa amul jël waaye yii yëpp daal jàll rek mën nañ cee déggee ne tawxiid lu munta ñàkk ci diine jullit bi la jullit bi tawxiid munta ñàkk ci dundam ngir mu nekk li ñu woowe jullit bu mat sëkk ndax sëriñ bi wax na ne jullit bi bu doon kuy commerce capital bi mu yor di ci jëndee marchandise ngeen mën a jënd ak jaay mooy tawxiid wax na ne lislaam bu doon jëmm la ruug nga xam ne moo fi ne ngir mu doog a nekk nit mooy tawxiid moo tax mu ne wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillaahi zil jalaali kon loolu lu munta ñàkk ci tawxiid la loolu leer na foofu waaye dégg nañ ci waxtaan wi ne sëriñ bi digal na taalibe yi ñu jàngi seeni xam-xami diine waaye bi mu ci jiital nag mooy bi ta'allumil aqaa'idi wa tawxiid nañ jàngi tawxiid te jàngi pas-pas seen diggante ak seen borom awwalu waajibin alal murid tahsilu zaadihi min at-tawxiid kon loolu it lu munta ñàkk ci taalibe yépp ñu xam ko ne buñ jógee fii ku ne ci ñun na yittewoo xam tawxiid li ko ci war lépp mu xam ko làkk bu mu ko xamee baax na benn téere yi suñ ci waaye yiñ ci firiwut ci wolof bëriwut ci YouTube rek foo dem fekk ko suñ Abdourahman mu daal moo yàgg fi yàgg liggéey na ci liggéey boo xam ne àgg ca jafe na ñi mën a bind ñi ngi koy firi ci wolof di ko firi ci tubaab di ko firi ci yeneen ku mënul loolu lépp na xool ko mu dendal mu dimbale ko ci waaye tawxiid lu mënta ñàkk ci dundu biir la waaye it yitte jii sëriñ bi joxoon tawxiid feeñ na bu baax a baax ndax wax na ne moom fàggutee fa mooy tawxiid wax na ne diine mit mooy tawxiid yitte jooju ñu ko joxoon nag feeñ na ci lu bari ndax daan na ko ñaan suñu borom di ko ñaan mu defal ko tawxiid ahadu habli afdal tawxiidi bi xurmatil mushaffa'i waxiidi maa ngi lay ñaan nga defal ma tawxiid bu gën ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko defalee yëg na xéewal bu rëy googu moom sëñ bi ba tax mu ci sant suñu borom laka shukuri yawma bi tawxiidi yaa daaimal wujudi wal wuxuudi maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal yow borom nekk bu sax gi yow borom wér bu sax gi waaye it ndigal yu bari yi mu ci jox taalibe yi it fesal na lool yitte ji nga xam ne moom sëriñ bi joxoon na ko tawxiid li mu ci bind it nga xam ne tudd nañ fi ñaar fukki téere ak ñaar yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm juróom-ñaar fukki xasida ak juróom yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm loolu di téeméeri manqué ñett yoo xam ne loolu ci tawxiid dong la ko sëriñ bi bind daanaka téeméeri mbind yu jëm ci tawxiid loolu moom du ma ne amut waaye néew nañu ko def téeméeri mbir yoo xam ne ci tawxiid la bind te ëpp na ndax man yi ma xam rek laa indi loolu nag li ci wasaaya li ci fataawa li ci xikam ci téere yooyu bokku ci ba ci sax xasida yu gàtt yooyu sëñ Saalix mu sëñ Fallu suñ chong bi di génn ku koy topp da nga ci gis yu bëree bëri yoo xam ne xasaay ràqat yee te yooyu bokku ci may wax waaye buñ delloo ci ak dundam it gis nañ ay xew-xew ay tolluwaay ay bërëb ay jëf yu sëñ ba am yu bari yoo xam ne yittewoo gëm yittewoo woon tawxiid war na ci ne lii mu bind nii nga xam ne daanaka mat na téeméeri téere ci tawxiid buñ ko tegoon ci balance jël li sëñ bi jëmmal ci dundam duñ sax bokk lim jëmmal ci tawxiid moo ëpp fuuf lim ci bind du sax benn day waxee fii nekk fël loolu fes na ci yittewoo yi nga xam ne defoon na ko tawxiid waaye feeñ na ci it ne tawxiid jooju ne suñu borom defal na ko ci tawfeex ba wax dëgg bi mu fiy jógee it ñi nga xam ne ñoom la yàlla tawxiid jooju defoon na jeexee ci ñoom ba gis nañ meññeen mi ba bi mu fiy jógee rek nañ ko nettalee taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne am nañ ko ci kon yooyu ma wax yëpp liñ ciy dégg mooy képp koo xam ne
sëriñ bi ci moom nga njaboote ci njabootam nga bokk war ngaa yittewoo tawxiid war nga koo jox yitte sàmmonteeg moom lépp loo xam ne day dàqonteeg tawxiid moo xam ci pas-pas la wala ci jëf wala ci wax ci ay kàddu donte day doon loo xam ne wax ji mën naa rëy te doo ko jàpp sax yooyu yëpp taalibe yi war nañ ko wattandi te dinañ am nag léeg-léeg nag léeg-léeg ñu wax yoo xam ne soo ko tegee ci nattukaay daf fi doo ko mën a dégg wala nga xam ko dëgg-dëgg fi ñuy wax xëy na de su ko dugal ci buntu bokkaale ndax it nag bokkaale faaw nit ki fas ko ci xolam ak yeneen ak yeneen waaye daal ngir benn la jullit ñi war naa tax ñuy bàyyi xel ci ñoom ndax si waxoon na ko ci benn dénkaane ne boo nekkee ñoo xam ne charia dong lañ xam fexeel ba say jëf nga di ko natt ci charia daane nag loolu mën naa niru ngistal boo ko déggee noonu daal ne waaye lu ngistal ndax yéene ji nga ci am yow mooy benn la jullit ñi su dee da nga ko def li ta'lifi qulubil mu'minin nee na loolu tuyaaba nga ci jëlee mooy ñi nga xam ne loolu rek lañ xam nañ yem ak ñoom ci liñ xam mooy am na luñ mën a waxtaane ci suñ biir ñu murid yi loo xam ne keneen ku ñëwoon doon seet si murid bi buñ ko tëbee te wax buñ ko leeral loolu mën naa bañ a xam li mu doon kon loolu it yu mat a bàyyi xel la ci mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa kër sëriñ bi